مولانا وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدا المختار في القدم مولانا وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدا المختار في الخدم مولانا يا ويل أبراتي دلت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki jullit yi mbokk àdduna bi yëpp ñu ngi leen di ñaan yàlla mu defal ñu jàmm ci sunu réew yëpp tabarakallahu yàlla ngi dogal ci coobareem ak kàttanam ñu dellu siwaat fi ci jàmm continue suñu programme comme niñ ko daan defee jox nit ñu ñuy déglu ñu jox leen ñaanu sunna boo xam ni du bari te képp ku ko dégg daa ko man te saa soo ko jëfandikoo yàlla mi faj aajo dana faj sa aajo nag kenn xamul ñaata la ku nekk ak sa aajo kon nag ku nekk soo ko jàngee ak ku munti doon aajo booba yàlla dina la ko fajal ci kàttanam mbaaxam ak yërmandeem muy xasbunallahu wa ni'mal wakiilu wax naa leen ni moom laa fas yéene incha allah toppal leen lenn lu ma xam ci ay njëriñam mu dee su fekkee buur moo soxla yàllaa ko fal su fekkee it baadoolo mooy ki nga xam ni bokkul ci buur fa defee ñooñu it yàlla moo dogal amuñu ci nguur ku nekk nag dama bëgg a wax ni ki kawe ba tiim ñépp xasbunallahu dana ko dimbale ki suufe itam ba yëg ni suufe na xasbunallahu mën na ko dimbali ki am te bëgg a aar amam xasbunallahu mën na ko dimbale ki ñàkk te bëgg a am xasbunallahu mën na ko dimbale ku bëgg ruux gu sawar gu jëm ci boroomam te du sonn xasbunallahu mën na koo dimbale ku xam ni lenn rek la ragal gàcce gu koy jóge ci ay noonam walla ay nawleem di ko ree
te lañ koy ree ñu gis ko ci moom ku bañ loolu am xasbunallahu mën na ko andi mën na dindi loolu lépp bii may joxe nag mooy ku koy liggéey képp ku la mën a fexeel incha allah bu dee fexe mu jëm ci lu la lor wala lu la gàcceel ca dafay delluwaat ci boppam ak ku mu munti doon mag ñi nee nañu képp ku koy liggéey wali yu sax bu la meree mënul ci yow dara mu ne ma nitu yàlla bu la xeex am problème ak boroomam bu dee seytaan moom bu ko jéemee yàlla dafay torox moom ci saasi moo xam waliyu la moom lay tëkku moo xam ku ñu naan nitu yàlla la moo la tëkk pour bëgg a dal ci sa kaw bu dalee ci sa kaw yàlla dana ko delloowaat ci àndam te yow doo yëg moom nag dina yëg dana xëy xëy bàyyi la bu la bàyyiwul rek dana am problème bu mag digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala su ko defee xam naa ni te rajo dafay bérébu sutura ndax am na ay kilifa yoo xam ni xam naa ni dinañ am soxla te duñ mën a génn fañ nekk am na ñuy yónnee am na ñuy nëbbutu mais lii ma leen jox te damay wax ni sama it nekk di ma seet ndax lay sama wërsëg yàlla moo ko yor ala kulli xaal mu jox ma ko ala kulli xaal moo tax ma wax ni duma xaw a sax soxla kilifa gu sol dàllam xanaa pour diggante nit ak mbokkam rek wante képp ku ko dégg daanaka jaratul sax nga di ma seet si ndegam gëm nga ko amul benn problème ci àdduna donte chef d'état nga problème boo bëgg te nga sax ci ala kulli xaal yàlla dina la ko dimbale donte baykat nga ci gétt ga ca àll ba ak sàmm bi nekk ci géttam ak nappkat bi nekk ci biir géej gi yépp ak mboolem lu ñuy tuddee ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci wàllu ouvrier yépp macha allah ku def rek te gëm ko pire ala kulli xaal yàlla wan la boppam ak ku mën ci doon muy xasbunallahu wa ni'mal wakiilu ñaata nga koy def 456 yéen nag da ngeen daan xam da ngeen daan dégg ñu naan 450 mooy adadu xurufu xasbunallahu wa ni'mal wakiilu soo ko calculer yëpp 450 lay doon moo tax mag ñi daan ko liggéey adadu nafs salafu saalix gis naa ci benn téere boo xam ne gis naa benn baas ba nekkoon makkatal mukarrama gis naa benn tafsirul quran ci bu ma yore woon mu ñu def ci ñu salafu saalix ñoom lu ëpp 450 maanaam salafu saalix mooy mag ñu baax ñu jiitu ñu 50 lañ ko dikkal am waliyu wu mag nitu yàlla bu mag muy Mawlana Abdul Qadir al Jaylaani xasbunallah wa ni'mal wakiilu yàlla defal na ko ci ay martaba yu kenn xamul yàlla rekk ko xam ak moom xasbunallah wa ni'mal wakiilu am na sax ku ma waxe ni góoru yàlla yim jamonoon tolloon yëpp yàlla nga ko yéegee moom Seex na Abdul Qadir al Jaylaani ci xasbunallah wa ni'mal wakiilu kooku nag yàllaa xam mais daal li nga wër mooy huwa sultaanul awliya su ko defee man nag lii ma leen jox
muy ñaan goo xam ne boo demee ci alquran daa ko ca fekk xasbunallahu wa ni'mal wakil lan nga ci bëgg lépp loo jublu ci loolu yàlla dimbali la ko. kan la donte président ca ba ca palais ba am na problème na koy jàng kon moom ak ay ministre mag ñeneen ñi ñu ngi ci biir yaa xam donte sëriñ nga bare mbooloo lool nga di ko jàng ala kulli xaal bay boo nga dalal sa xel te xam ni yàlla dana la musal ci bépp xeetu musiba bu mënti doon wala ngay ku néew doole ak loo mën a néew doole muy 400 mooy ñeenti téeméer ak juróom fukk ak juróom benn ñeenti téeméer ak juróom fukk ak juróom benn 456 456 ñeenti téeméer ak juróom fukk ak juróom benn nga jàng ko xasbunallahu wa ni'mal wakil xasbunallahu wa ni'mal wakil xasbunallahu wa ni'mal wakil xasbunallahu wa ni'mal wakilu dana tàggat sa ruux ba jaamu yàlla da nga ci sawar da nga dem ba mbindeef yëpp yàlla maanaam yow yàlla ci boppam mbindeef yi dinañ la bëgg lool macha allah te doo dem fenn fuñ lay doyadal ci àdduna bu fenn am sax su ne dinañ la ormaal islam soo paree nag nga daal di ciy teg 99 aaya bi alladina qaala lahum nnaas inna annaasa qad jamacuu lakum faxshawhum fa zaaduhum imaanan wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakil fanqalabuu bi nicmatin min allahi wa fadlin lam yamsashum suu wa tabacuu ridwan allah wallahu du fadlil azim loola nag ala kulli xaal moog lii ñooy ànd 99 mu tolloog asmaullahil xusna yi nga xam ni moom la ñu bind ci téere yi ci zahir ñu xam ko amma yeneen asmaullahil xusna nag yu baatini kooku yàlla moo koy xamal naka neex kon mbokk mbiram rek mu dama gërëm kenn xam ko lu dul ci koy liggéey dëgg tabarakallahu moo dem ba xam ko moo tax fan yi xam naa ñàkkul soxna soosu mi ngi may dégg mu ñëw sama kër ànd ak goroom ak boroom këru doomam ñoom ñett mu mag ma doon dégg ne yàlla ngi dogal ni tey lañ ma sa gise tey laa ma sa ñëw sa kër tabaarakallaahu damay bañ a tudd tur ndax sutura dafa baax mu ni ma danga ma fi danga ci waxoon benn salaatu boo xam ni man bi ma koy liggéey dama mujj ma jox ko samay rakk yépp mu ni am na ci sama rakk boo xam ne dafa ñëw ni ma est-ce que li nga ma jox xam nga ko mu ne ko walaay xam naa mu yéem ko trop wallu yi ko ci yàlla di walloo mu jaaxal ko trop mu ne ko nag ku ñuy wax Cheikh Diagne ñang ci laa ko déggee woon wa tabaarakallaahu bi ma ko waxee léegi defe naa ni matagul bis bu añ yàggul dara mu ñëw sama kër xam naa ni may déglu ak goroom ak as ndoomam su jigéen ak boroom këram barakallah wax ko bor nga rakkam yëpp allahumma salli ala mawsuufi bil juudi wal karami mbokk yi téere ñu ngi ci téere mais nii ma ko waxee ni téere ba waxee wu ko noona man nag nee naa leen ci téere ba itam waxuma la nit ñi gis naa ko ci téere bi nii gëla téere bi nii nag man ni ak waxe ndax téere ba muy dalailul xayraat salaatu ala nabi bu ci nekk dafa am code noonu nga gis noonu ñu defe ko salaatu ala nabi mu nga jàng ko salaatu bu ci nekk am na code boo xam ni fokk nga wax te nag du xam naa
fokk nit am ci sëriñ mën a neex nag bu soo ko jàngee da nga ci am kii man nag moo tax téere ba boo demee dafa def allahumma salli ala al mawsuufi bil karami wal jooji man kon ni ko am bu mu leen jaaxal nii ma leen waxe leen ko noonu karami wal juudi allahumma salli ala al mawsuufi bil karami wal juudi tabarakallah naka noonu itam xasbuna allah wa ni'mal wakiil ngeen def ko 456 alladina qaala lahum annaasu inna annaasa qad jamacuu lakum faxshawhum fa zaadahum imaanan wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil fanqalabuu bi nicmatin min allahi wa fadlin lam yamsashum suu wa tabacuu ridwan allah wallahu du fadlin azim ngeen wax ko 90 mooy téeméer bu manqué benn an moonom téeméer bu manqué benn nga jàng aaya bi lu tal noonu gis nga lii day na lépp lu doomu aadama soxla woo ci dundam mu jël dund àddina ànd ak dund àllak tabarakallahu kon dafa sax kashafna na anka wa basruka yawma shadid noonu alquran wax moom itam dafa lay teral ci àddina ba nga teral mu yóbbu la àllaaxira teral la nga dëkk ak yàlla ba faaw kon mbokk yi mu wax xasbuna allahu wa ni'mal wakiil liggéey ko ñeenti téeméer ak juróom fukk benn ñu koy wax ci nasaraan alladina qaala lahum annaasu inna annaasa qad jamacuu lakum faxshawhum fa zaaduhum imaanan qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakiil fanqalabuu bi nicmatin min allahi wa fadlin lam yamsashhum suu wa tabacuu ridwan allah wallahu du fadlin azim nga wax ko 99 téeméer bu manqué nga sax da nga dema dem ba yàlla wan la boppam boo ñëwee an nabiyyiina ma'a an-nabiyyiin wa siddiqiin wa shuhadaa wa saalihiin wa ulaa'ika kon loolu laa doon joxe tey ñu ñaan yàlla na yàlla may ñu ju ba beneen alxamis ci kattanu yàlla dugg naa nag tey ci mbokk yi ñu ngi ci al axdariyu muy téere bu baax comme ça ma jël côté am nañu nit bu def rek nga am keneen ku la gën a encouragé ñu ndekk moom amal na ndax nit ki mën nay wax ñu jàpp ni ay kenn rek suñu ñaar ba mais bu amul kenn ku ñu tuddee rek jar na wax ak tey nag maa ngi ciy gis ay na xam ne mbokk yi ñu ngi wax ci faraa'idul ghusl naa ni foofu la ñu toll ñu yéen soxna daara yi faraa'idul ghusl mooy faratay cangaay ghusl maanaam di dem ni xaar kon xawma rayin bi demil rayin mooy maanaam masque lonk bi nga xam ne moom la ñu masque rayin bi muy wane ni kon lii mooy masque lonk mooy sang ñii arbaatun